cey wàllu douze ngoog de jàppante loxo nag teel ngeen douze mbëggeel de mais xam loolu mais xew bi fooy invité xanaa la ma jaay ngeen woo jaar xanaa la ma jaay ngeen woo ah mooy kilifa gi d'accord loolu ku kilifa yow bongo yi laa wax nañ ci bongo yi ambiance bi nañ ci wax ah pour la lii la du télé bi lii la de nag man moom mooy tëjee nii mais xam nga lu leen def jox baal joxe yi de xew woo leen bongo man mu def fos la de force maanaam jël xew yi bëgg kon def lu rëy takk ko jàkkala rek non nga wax parce que am di jàmm yi te jàkka pour am bo nga man ñoom xanaa xew bi day am bongo man nag moom yow rek yaa ngi tamani. waaw yaa ngi tam damay wax la am solo d'accord ci benn affaire waaw que xew bi du ñu def ay da ko bàyyi yooyu xew bi xumb na ba noppi compliqué xew ak kii bu bongo a day tëdd non bu nga man ñëw ci de dañuy bongo nag non dañuy bongo déglu rek man xam nga ñun dañ leen di jàppale ci xew bi yéen a moom xew mi ñun nun rafete rek la ñu bëgg yow mii li ngay tama boo amee bongo man du jar ñuy wut tamakat non dafa ñëw am tey bii kër moo nar a neex bu man bu dër am naa lekkat bu dër moo ñëw par force léegi yaa may wan sa bopp parce que bu fekkee man li may wax konte wul kon yow nekkoon mais takku jàkk bi mooy woo bongo maa yéen xaaral ne ko kii kilifa ne ko de non mais nag wuy ma nag man ne samay nit mu ne ma du ma bu yàlla sottalee seeni pexe te kilifa lay doon kon teel a jël kilifa googu teg ko ci kanam waaw mi ngi noonu bul mer lii yow kii dafa am loo xam ne daf ko commencé tax ma fan yi bu ñu wax nga wax takk ba léegi nii dafa commencé non xam naa yéen kii wu rek ah mais li leer ba dara mooy takku jàkk bi moom déjà le 12 la takku jàkk bi moo ànd sa boppam ndax bongo maan yooyu même bu ku dërul sax dina dër ñëw par force ñun ñëppay dër de dañu takk jàpp mais takk est-ce que xam nga yow mais nag tabax loolu dara nekk si nag mais ko loolu rek waaw mais jàpp xew xam nga ñëw ba fii day am ay bongo kaay waaw yow mais ko loolu nag kii jigéen la bësam bi rek la am takku jàkk moo gën ma koy waxee woon waxu solo benn solo ma waxee loolu ñu ni du ko di benn solo la waxoon ka wax na ñëw ba Thiès bëgg nekk fii di sant ay wax waaw nag loolu dara nekk si nag yaa ngi ñëw ba Thiès garaawul jaara garaaw ñëw ba Thiès xam nga da nga ko bëgg ndax naa moom imam bu dër bongo man bu dër chauffeur bu dër ñii ñëw dër yéen ñëpp ngeen dër doom ju muum jégal yow tamit jégal yow yàq nga li nga waxoon yëpp parce que da nga jël affaire daf ko caaxaan ba ku ñëw caaxaan non déedéet dañuy fo rek non ah dañuy fo rek ah lii kenn caaxaane woo yow tamit déedéet bul boo gisee noonu compliqué yow jégal kii compliqué yow da ngeen jàmm mais wax solo xam nga ni sam problème xam nga li naan fekke cër la man dama fi toog ñu ñëw tey liggéey tombeek ngeen ñëw tombeek seen programme takk ñu koy waxtaane man li ci gën a rafet mooy yow mi nga xam ne yaay jigéen
nga fekk sa jëkkër ci li mu wax comme buggul ay bongo man waaw yu dër bu ko def bàyyi noonu yow yaay jigéen yaay oyof rek loolu gën quoi bu ñu bongo man bu dër wala bu yokk ko man maanaam bu bongo man lan du fa dugg li am nga ni ma saa nag yow nit am na lu cee def yàqaas la xam nga ah saa poche bi day xalaat ah tabax yow tamit nag tabax yow da ngay bongo man bu ñëwee dañ ko fay dañ ko fay moom fayul léegi na bàyyi ñu fay ko bàyyil ñun bongo yi dinañ ko fay tabax non garaaw dinañ ko fay man kilifa la sama gerte kenn yoral amuñ kenn waaw léegi yow bëgg da lay déranger daal yow bëggoo bongo daal bëgg maa ni ñu koy déranger moom yow bëgg maa ni ñu lay déranger léegi question loolu laa bëgg la amay kilifa ñëw lay ñëw say kilifa ñaar ñëpp dëgg la ak di jàmm yu ñëw léegi mën nga la lan moo tax ñu jàpp ñaari xew xam nga sax na takk jàkkal xam nga kilifa yi fu ñuy dajee kilifa yi ci jàkk ji nañuy wala ñu yem de fa nañuy yem suñu paree yéen ñaar yéen moom seen bés te xool ni takk jàkk la kese xew baa ngi ñëw gis nga bongo maan même boo la woon ñu ñëw may ko sa jabar la te moom nga bëgg mu doon incha allah rek daa amul lu bisu ceetam kii de damaa di gisuma lu may kii man jaa déedéet bu waxee noonu bu waxee noonu déedéet non bu waxee noonu yow tamit bu waxee noonu bu xëccoo ñu waxtaan rek ci njëkk rek ba am li nga bëgg parce que li papa as wax la rek li papa as wax la rek fekkee cër la léegi daal waxtaan leen ba juboo non daal comme ni ngeen waxee noonu rek xew mi daal xola mooy loolu bongo man dinañ ñëw tabax itam may ñu lool rek ah am na man sama jour xew moom moo doon xool ba li nga bëgg yow waaw ñaar la am na may ko lool rek yow tamit tabax may ko lool rek kii jigéen la jigéen amul lu bisam waa xool kala kay yow as mi yàlla la indi yow as maa indi sama bopp de waaw yaa indi sa bopp yaa ngi yéen a bokk benn fan ñoom ñaar dañoo war a sëy le 12 te dañoo bëgg bu mu mën bu dëgg as mi day tax jamono 12 di day tax jamono 12 mais xanaa yéen ñu dëgg la dëgg ngeen taxal am gàcce sax tabax nag yow tamit nag tabax nag lii dara nekk si nag tabax non tabax nag yow nag li maam jaay jox li maam jaay def bi yéen yaa compliqué de dafa compliqué de léegi xam nga élève lan la dañoo bëgg bu nga man bu dëgg bu nga man bu dëgg non kii question dër bi kii bongo man la bëggul ci boppam yow léegi loo si xalaat ay yow problème man ma am sama jaara bu dem jaaree tamit jaara yow asa dina ma rey yëpp yow la xoolal man yaa ma yab lu barki tabax déedéet yow yaa ngi ñëw Thiès tey bëgg a dem tabax déedéet déplacé ñëw nga fii nga di wax ak moom nga may toon dafa non as gars yi mer rek de tabax de bongo man leebal bongo man jaar tamit bësam bi la am jaar bësam bi war na ci am bongo man waaw léegi yéen lan ngeen soxla man ma jël sama bis kii lii ko wax tabax yow déggal as dafa defoor non mënuma yow da ngay takk la 12 dëgg la ñoom dañuy takk la 12 mais xelal leen rek loolu wàññiwu la dara yàqul sa xew dara waaye su ma mën a jël kay bongo amaan bi di ko def kay loolu mooy yàq sama wuy ma xew kon as jërëjëf sa xew yàlla ñëw ak jàmm man dama sonn sama téléphone leen ko feesal